ci guddaayam mu ngi mat 2 mètre te mu ngi diis lu mat 750. jawaar bi moom mooy buur bi ci mbooleem rab yi dëkk ci biir al Amazonie bi. rab bi dafay dund di sàmm moom kese. doxu mbërëng ak yeneen rab yi àll yi lu ko fi mën a bàyyi rekk mooy bu jamono sëy jote. barab bi jawaar bu góor mën na dëkk mën na toll ci lu ëpp 150 kilomètre carré te li ko wuutee ak yeneen rab yi ndox yu bari yi nekk ci biir Amazonie bi duñ ko mën a tere dox. dafay bëgg ndox lool te it mën naa fey bu baax.